ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen la leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi moo ngi noonu PM Ousmane Sonko dafay jalgati yoon. dinañ si ñëw ana lan moo tax ñu daal di wax lu ne mel am na ñu koy wax waaye nag dinañ ñëw si leeral yi nga xam ne nag premier ministre Ousmane Sonko li muy def si yoon la ko teg. ginnaaw loolu kii di Mame Mbaye Niang daat nay répondre premier ministre bi di Ousmane Sonko moom nag li mu wax mooy que ne Sénégal metti na trop actuellement dara doxul. je suis en vacances actuellement mais maa ngi ñëw léegi mu nekk kaddu yoo xam ne kii di Mame Mbaye Niang daal na koy yëkkati ginnaaw bi ñu commencé jot ay information yoo xam ne que ne nag moom mii projet Prodac bi nga xam ne nag doon nañ ko si tudd ba mu waral moom mii di premier ministre Ousmane Sonko bokk si ay élection wax nañ ne nag dañ si jubluwaat loolu nag tax na moom mu daal di réagir moom Mame Mbaye Niang du ñàkk dina si ñëwaat si yeneen xibaar ñu bàyyi leen ak vidéo bu am solo bi nga xam ne nag dinañ leen ko dégtal mu nekk ay révélation yu am solo jaa ngeen jëf. man keroog assemblée dafa am lu ma naqadi ba xam ne te xam naa ne patriote yëpp noonu lañ mel maanaam lan la Diomaye doon seddal ba mu yegg si fii mais man ku mel ni man mos naa bëgg doon député mais bëggatuma ko doon parce que dama gis ne député dafay laaj xam-xam ba doomeeraam ji demandé motion de sens civique dama tiit mais guddi gi ba ni bët set maa ngi ne bu Ousmane Sonko seetaanee lii ma xam ne kon seen pexe du sotti parce que maa ngi ko gëm ci xam droit ak maîtriser droit lool ma ne saa yi bu leen seetaanee ba fii rek am na cablangal bu mu leen di xaar yàlla seede for mu xëy rek dugal caxabal bi gaa yi na kakk taxaw maanaam depuis Macky Sall ba léegi lii la leen def du magistrat du procureur du juge bu ko gën a jàng droit gën ko xam amul ci avocat mi jamono Adji Sarr ba mu mittee maa ngi seetaan avocat mi dem këram génnaat journaliste yi kot leen di leen laaj mu ngeen gisee seen client ak nan la mel pour wuy ju tey maître Ciré Clédor di wax ne dañ am client boo xam ne mosul am client bu mel nii ci maîtrise droit mu ni maanaam ñoom pour de avocat yi bu ñu lalee seen i plan ba pare dem proposer ko léeg-léeg danaan leen bu ngeen duggee fii di ngeen juum fii def leen fi nii dindi leen fii dugal fi lii parce que ñoom fii la ñuy bëgg di ñëw te suñ ñëwee fii loi da leen di kare fii ne mu nekk koo xam ne bu la giiree yow da ngay kontaan ba yow mu ne ñun duñ moo tax ñun mosuñu am tiitaange parce que client bi saa boo waxtaanee moom dëll la giiree ba yow dafa leen leer na la yow sa galgal day baax moo tax démb wax na leen ne ñoom mënuñu politique. effectivement moo tax am na gaayen boobu maa fàtte nu tudd mu doon def émission Pape Alé Niang ne maanaam Sonko ko dàq politique Sénégal amul wala la si balaa booba man lu toll daaw weret naa ko ci groupe ba tay ñu ni Sonko du politicien xam nga gars yi rek nu ñuy waxee politicien ñoom fenkat sàcc lañ def politicien mën a wor may leen Sonko ku gën a nekk politicien amul ñoo bokk fu ñu doon waxee mais déggin bi moo jafe woon pour ñu comprendre moo jafe woon may leen maanaam stratégie politique amul ku ko dàq parce que ñoom jamono boobu da ci am ñu bëri ñoo xam ne demoon nañ ba mu tàng ñoom jàppoon nañ ne maanaam waa ji dafa war a yolomal pour nangu dara may leen jamais yolomal mën la nekk mais nangu dara du mos a nekk yolomal bi mooy ku nekk da ngay poñu sa morom ba dara desul lu dóor bàyyi sama baatu boobu boo bàyyee ma bàyyi mais soo bàyyiwul du ma bàyyi te Sonko noonu la mel boo ko poñee dalay poñee pare nag nga xam ne carrément kii su ma dóoree day dóor léegi kan mooy gën a saf dóor nag
boo tàppetee doo ko kii surtout koo xam ne mos nga koo dóor yaakaar ne boo dóoree mu kaw nga dóor ko mu reculer dóor la yow nga kaw kooku saa bu ngeen poñewaatoo mu xàcc nga xàcc di nga taxaw foofu la toll nag état bi may leen bu état bi teggee loxo mu tegg mais bu teggu loxo du mos a tegg loxoom mais pour nangu dara benn intérêt pour tegg loxoom jamais Sonko du leen ko defal bi laa yow mi din loolu nag bu fekkee du mooy xam politique wala man politique kon Sonko du doon ku mën politique mais na ngeen jàpp sama wax bi ku ko dàq politique ci Sénégal mosul am ci àddina bi sax laa leen wax man ku ko dàq politique àddina bi amul tey monde bi yëpp dañuy yéem Ousmane Sonko te dara mënul luñ ko nag ci naw réew ci ay texte lay dox ci ay règle lay dox texte yi mooy lan mooy ay loi lii la loi bi wax lii la loi bi wax amul benn réew buy dox ci ay moral ak ay explication nu waay xalaatee noonu loolu ab pëccëxoo la réew ci ay texte lay dox ci ay loi lay dox léegi da nga may wax ne ma loi tel wala règlement tel le PM daf koo jalgati respecté wu ko wala defu ko ñun li ñu def depuis commencement ba léegi lépp loi la lépp amul benn yoon bu ñu jalgatee loi te boo ko xamee wax ma ko donc kon jooyu metti yi naqarlu bu metti bi jaru ko parce que lépp yéen la règlement intérieur bu bon yéen a ko fi tegoon dégguma fenn foo naqarloo lool te loolu moo gën a garaaw te yéen a ko def le président assemblée nationale boobu génnu ci il est responsable parce que xam na ko kii Diallo nu mu tudd bind na ko Guy Marius Sagna bind na ko keneen ak keneen bind na ko pour mu changer ko mu bañ dëgg ci tànkam parce que lan arrangé woon na ko politiquement loolu moo garaaw jalgati loi ndax daf la arrangé politiquement bi muy delloo si poste premier ministre bu Amadou Ba amuñu temps pour delloo si waat texte bi ni mu waree ñu jalgati loi ngir lan arrangé na leen bañ fiy jëlee premier ministre aussi arrangé na leen ñu jëlee ko fi nu mu leen neexee sans respecter les lois booy wax ñooñu ngay waxal ñi nga xam ne dañ doon jalgati loi bi ngir lu leen arrangé mais ñii amul benn loi buñ jalgati boo ko xamee wax ma ko premièrement bi li ko teree dem ci loi la ko teg mu neex mu naqari ak noo ko mënti tuddee ci loi la ko teg mooy règlement intérieur bu baaxul du ma ci dem ngeen ne non day wax rek baax na parce que Amadou Ba ci la ko defoon ci la ngam ci la defoon Guy Marius Sagna génn ne leen ni ma bindee Ousmane Sonko ne ko bul ñëw noonu laa bindee woon Amadou Ba ne ko bul ñëw ndax règlement intérieur bi baaxul kon kooku du koy parparloo bu doon farfarloo du ko bindee Amadou Ba te na mu ko bindee woon Amadou Ba la ko bindee kii ne ko règlement intérieur bi baaxul Amadou Ba nangoo ñëw ci règlement intérieur bu baaxul parce que moom du légaliste jalgati la dëkk moom ñoo ma far seen yoon nekkul ci lu yoon wax ak lu yoon waxul kii ñëw na fekk fi règlement intérieur bu baaxul mu ne du ñëw ngeen doon wax naan baax na tey yéen ñi doon wax baax na yéen a wëlbatiku ne baaxul nangu ne baaxul ba changé waat ko kon su baaxoon du ngeen ko changé loolu mooy dëgg aussi deuxièmement bi li ko teree ñëw ci yoon la ko teg mooy président assemblée nationale amul droit décréter ne bis tel le premier ministre war a ñëw loolu prérogative bu président la donc prérogative bu jàmbur la jël distribution de fonction la tudd loolu yoon da koy topp yoon da koy tere kon buñ ko toppee ci yoon moom day dem parce que li président war a def moom la def te nag exécutif institution la comme ni législatif nekk institution ku ci nekk nañ la bàyyi ak say prérogatives loolu mooy yoon loolu benn jalgati la ñaareelu jalgati mooy dañoo war a informer 8 jours assemblée avant déclaration déclaration DPG bi déclaration politique générale bi tel n'est pas le cas la leen neex la ñu def donc ñoom ci jalgati yoon lañ xam ci lañ yor réew mi pendant 12 ans ñun nag dañoo ñëw indi rupture pour lan delloowaat yoon joxaat yoon gëddaam boo fi xamee dara loo xam ne def nañ ko te mu jalgati yoon nga wax ma ko réew nag ci ay texte lay dox comme ni ma la ko waxee woon réew ci loi lay dox